This please music. wax ji du bëri fuñ jëm du sori danga ma lebale ba ma jeexal ma ndigal léegi fay ma xanaa wax ma lu bon ji ma lu bon dëkkal ma fi ma gaay dëkkal du tee booy bi tedd nigga alal du chic kànn du tiit xëcc bu dagul dikk daa war a tiit nigga dërëm du miil këram du fii xam nañ fu ñuy teg suñuy tànk te dooñu tere yegg nigga caa sama sëriñ sa kontu til maanaam fu sori la ñu visé carrière visé nigga fokk ñi ma bëgg ak ñi ma bañ léegi leer na xam nga dëgg àndul ak feet jël ci benn naa la foog nigga ba foogal leen day ki nga dendal problème bi xawma nu mu demee du ma fenkat nga ni danga seeto woon na yàlla jaroo tentaw téeméeri bàyyi faal ci benn néeg bu génn dee maa ni si géeju leer yi lii di butéelu beer tey la sama ruu ba noonu jëfaru ni nga tefesul balaa nga takk suuf fayoo naar bi xoromam lii du bari foot bokk maag booy yooyu di voler rek di suus xaar ma Instagram TikTok ak YouTube naa ko tasaare ba gaay yi jiñ ma franc-maçon may ma tuuti rek ma ko se gàlle trop génn gàlle paa bi dugg sama gàlle bopp tégg nday wolof ba gaay yi teg ma daaray coach musiba naaru lay ëmbal yaay ëmbal doom maa ngi si tàkk-tàkk lakk naa ba xëmboon bandi gu bandi lu li ngay jaay du jar fis dinga ko teg te dem toog maa ngi caabi gémmañ léegi nag may seen prof ku jàngur rek ma téegal manqué na connexion woo na far bi jëndal sa carré ni crop top gàtt na ba yëmma lii moom c'est viral comme famille omarienne papa yaay doom xawma ko ci tàkka yenn information yi jar na ci jàkka julli ñaari rakka pare daal di jégalu Omar nee na maa fi dàkka rap léegi leer na rapport buy lekk mic waaw am na lekk ba lekkaale studio bi waaw am na mu ngi dëkk Caaroy adresse bi sam-sam la